asalaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñaan la nga abonné nga activé cloche bi gars yi bu leen ko di fàtte boole ñu bëggee jàppale ci liggéey bi dee leen like vidéo yi vraiment c'est très important. CAN féminine 2024 suñu gaynde am nañ seen ticket bi leen may ñu dem foofee ci Maroc ginnaaw bañ tëmb avec les Égyptiens 0 bi partout ci àll bi ñu daanoon leen 4-0. ginnaaw gi jëwante boobee nag voilà amoon na xeex bu tàng jër bi doxoon ci diggante égyptiens yi dañoo meroon lool waaye suñ gaynde yi voilà géré nañ ko ñu mujj séparé ak suñ gaynde yi daw jubilé kat wane fii kat ñooy chef ñoo fi teg tànk lu dóor 4-0 kat voilà moo la mën et que nag journée bi lu riche la en qualification ndax jàpp leen ci wàllum handball suñ gaynde xam ngeen ne mooy que yu jigéen ñi pour préciser ñi nga jëwante li ngeen mooy handball ñoom seen match bu njëkk dañoo téemoon ak Croatie ñaareel match ñoom nermeelu kon troisième match ñoom ñoo daan waa Chine nag 22-15 loolee moo leen may ñu qualifié ci ñaareelu tour bi kon aussi ñu ndokkale leen. kon léegi leer na pays yi nga xam ne ñooy qualifié CAN Maroc 2024 xam nañ ne voilà fukki pays ak benn Maroc moo koy mottali muy 12 muy Afrique du Sud en titre Algérie bi am ginnaaw gi seen dem dañoo rendre hommage voilà indi seen jàppale ci peuple palestinien Botswana Ghana Mali Nigéria RD Congo ak les Lions de la Teranga Tanzanie Tunisie ak les Zambiennes. tournoi boobee pour rappel nag dinañ ko tàmbali au mois de juin mu jeex juillet waaye nag voilà date bi dinañ ko confirmer xool ba xam ban bés lañ koy jàpp. match bu rëy foofee ci Premier League jàpp leen bu baax kon Arsenal mooy mujjee daan le premier Luton Town 4-3 ka nga xam ne nag moo dugal bii bu rëy bi vraiment moom mooy Declan Rice voilà laata match bi di jeex ñu daan 4-3 loolee moo leen may ñu wéy li doon leader en Angleterre. bu fekkee ne club bu compagnie bi ñoom dañoo amati nërmeel Wolverhampton moo jaar seen kaw 1-0. ci xibaar yi nga xam ne équipe fësal na ko Christophe Galtier kon voilà coow li doxul ci moom ak joueur yu niis yi voilà nag ak staff bi ñu ngi koy fësal ek nag ñu ngi amal procès bi ci noonu nag jàpp nañ ne kat ki nga xam moom mooy Galtier moom dafa yëkkatee kàddu yu ñagas kat jéemale ko ci yenn ci ay joueur ek voilà ci wàllum kàddu bojjante. et que jour yu bëri nag indi nañ ay témoignages ci police bi moo mënee enquête bi kenn mooy Jean-Claude Todibo boobu moom mu ne kat kii nga xam ne mooy Galtier da ko forcé à ce que kat mu dakkal li nga xam mooy koram bi mu doon amal. grand gala de la calcio doon nañ ko amal ci noonu Victor Osimhen sans surprise mooy remporté voilà jour bi gën a xarañ Serie A 2022-2023 avec les Napolitains et que ci noonu aussi kenn mooy Spalletti moom lañ jox entraîneur bi gën a xarañ et que kenn mooy Buffon kon moom dañ ko jagleel benn raay bi nga xam ne voilà pour sargale ko en tant que légende. Mike Maignan portier bi gën a xarañ et que kenn mooy Jude Bellingham moom kat présenté na raayam ak i naataangoom fu fekk ci Real de Madrid ginnaaw gi ba mu jëlee raaya boobee nag mu yëkkati ay kàddu jëm lekk ci génne moom mooy Lionel Messi mu ne nag def na benn carrière bu mucc ay mu jàpp nag benn légende bu mag a mag et que ci taarix kon moom kat voilà nag benn honneur la kat voilà mu nekk ci liste bi nga xam ne mën naa ne remporté nañ Golden Boy bi célébration boobee ngeen di gis nag voilà da koy imiter ci kenn mooy la Pulga et que la Pulga di Lionel Messi moom lañ tabb athlète bi nga xam ne moo gën a xarañ ci atum 2023 Time Magazine moo ko amal ci sëgën moom dafa amee gaañu ci noonee kat voilà dina amal nag voilà wàllum chirurgie et que nag trois façons la et que docteur bi nga xam mooy Victor Castillo moo ko expliqué kayitu xibaar mooy Sport am na bi nga xam bu ko amalee mën a toog un mois mu wér am na boo xam ne 2 mois am na boo xam ne nag mooy troisième bi voilà dina toog 3 mois laata mu ñëwaat ci jawante bi ek loolee nag bu fekkee dafay persister ndax xamaguñu lu leer waaye dina ci ñëw si yeneen xibaar ci lu mu gën a yaatoo mooy que kii nga xam ne moom mooy De Gea Barça kat nee nañ mën nañ ko recruter mu ñëw utu ko foofu. Balde moom nag nee nañ di xibaar yi nag dina xeex pour ko defee kat mu mën a gagné place am fu fekkee Barça nag vraiment nag temps de jeu bi muccatul ay yëpp dara. Donny van de Beek moom nee na noppi na nag utali fa fekkee Barcelone bu fekkee dafay quitté ca Manchester United toujours sport moo ko fasal. Marco Alonso moom mi ngi coon quitté Barcelone ginnaaw gi année bi nga xam ne balaa nag kontaanul dara ci temps de jeu club saoudi kat ñi ngi bàyyi kat ancien défenseur bu Chelsea bi. Luis Suarez ci benn waxtaan bu yaatu toujours bi mu doon amal ak sport mu ne Messi Neymar indi nañ ko jàppale mu gagné li nga xam ne moom mooy Ballon d'Or mi ngi fàttaliku nag bañ daan doxal ca kaw Messi nag voilà danaan passe Neymar waaye Neymar nag dafay taxaw ci kanamu kaay yi devant les buts mu xaar kat liy duggee mu ñëw bu ko defee kat mu passe mu dugal. et que Neymar yemul woon foofee bu ñu daan am penalty kat daka ka daan jébbal ndax kat dafa
moom kat da doon diirante mbagg kenn mooy Cristiano Ronaldo kon voilà il fallait que mu rokk bu ko defee mu gàddu soulier d'or bi ci noonu que vraiment trio boobee lu ñuy fàttalikul aussi ci taarix Toni Kroos moom nee na kat dafay jël li ngeen mooy retraite am bu saison bi jeexee relevé moo fësal xibaar boobee gi nag ba muy teg la ay blessures yu bëri ca yaram ba. Roberto De Zerbi technicien italien bi mi ngi amal travail mu cay foofee ci Brighton pour rappel qualifié nañ li mooy deuxième tour ci Europa League bi moom mu ne nag am na équipe yi nga xam ne bu ñàkkee seen 3 jours yi nga xam ñoo gën a xarañ voilà nag lépp dafay chamboulé waaye moom nag nee na club mbir mooy Brighton dañoo resté même équipe yi moom la ñu xamee changé ñu benn style de jeu naam ñàkk nañ ay joueurs clés de waaye moom mi ngi apporté kat benn travail mucc ayib ci équipe bu anglais boobee. dañuy wutali ci Marcelo Magalhaes ba mu yoree Bayern xam nga ne fa moom kat voilà doon na waxtaan kii nga xam ne mooy Alphonso Davies dañ fësal ci xibaar yi bañ daroon déggoo ci kàddu sax ndar ka fay benn salaire bu 12 millions d'euros waaye nag ba fa jógee kat la lépp kat voilà mën naa ne kat waxtaani mujjul wéylee waaye nag ginnaaw bañ toogee 6 mois jàpp leen bu baax toujours camp bu canadien boobee ni ngi réclame benn salaire bu gën a kawe bu ko defee mu mën a wéyle avec les Bavarois. Sport Bild moo fësal xibaar boobee pour rappel Real de Madrid aussi ñu ngi ci ginnaawam joueur bi nga xam ne 17 ans la am voilà champion du monde avec les jeunes allemands Maximilian et Nicolas Uyo défenseur la aussi jàpp leen bu baax moom xaatim na contrat bi dafay dem ba 2026 ak waa Bayern défenseur toujours waa Bayern kat ñu ngi bàyyi seen gët ci défenseur yi kii nag benn jeune français la muy Leny Yoro 18 ans jàpp leen bu baax Bayern aussi def nañ ko benn option pour cet été. dañuy wéyal xibaar yi voilà foofee ca Allemagne ndax Bayern kat dugal na 43 buts en championnat cette saison et que nag ñoom pour l'instant ci 5 grands championnats ñoo ëppale luñ dugal ci ay buts. CAN 2024 voilà classement des 15 coachs yi ñoom lañ gën a fay kon Djamel Belmadi Algérie mi ngi laat 136 millions d'euros. Rui Victoria de Égypte 131 millions d'euros, Jean-Louis Gasset de Côte d'Ivoire 70 millions d'euros, Walid Regragui 39 millions d'euros, Hugo Broos Afrique du Sud voilà 32 millions d'euros, José Peseiro de Nigeria moom ñu ngi koy fay environ 30 millions d'euros de francs CFA. Également 5e position am nañ la coach bu gën a bien mooy Christo Houghton moom aussi même somme lay la 30 millions d'euros. El Tactico mi ngi ci 8e toogu bi ak 30 millions d'euros comme salaire. Sébastien Desabre ci RDC moom voilà 27 millions d'euros lañ koy fay toujours ci këyitu xibaar ñi ngi fësal Kaba Diawara mi ngi ci 10e toogu bi ak 19 millions d'euros. Rigobert Song 11e ak 19 millions d'euros. dañuy wéy de xibaar yi nag kii nga xam ne moom mooy Pape Gueye dina ñëwaat ci jonte ginnaaw gi bañ ko suspendre 4 mois xam nga ne loola yàgg na ci problème bi doxal ci moom ak Watford ci wàllum voilà jënd ak jaay waaye nag muñ na ko ba mu yeex waaye ci noonee bàyyil boppam benn yoon muy amal ay tàggatu et que jàpp leen kon moom kat dina ñëw voilà officiellement nag ce week-end face à Lorient de Bamba Dieng ki ngeen mooy Gattuso en conférence de presse mu ne Pape Gueye nag jàppandi na pour mu jonte voilà nag dina jouer une minute wala bokk match bi waaye dinañ ci xam dara waaye moom mi ngi koy remercier bu baax di ko jaajëfal ndax moom joué na seen match xaritoo yam ñoom la amal ay nag wane na fa nag vraiment benn joueur de classe la benn joueur bi am na niveau kon moom kat am na ay relation yi mucc ayib ak doomu sénégalais boobee kon nag dina jox lu mu ak équipe ba benn mooy Marseille kon bu ñëwee ci milieu ba nga xaar muy def prestation yëpp daanaka wane bañ ko abalee woon foofee ci Séville et que nag sans doute voilà du manqué benn yoon li nga ne mooy CAN bi ndax voilà nañ ko ñaanal wér fekk ndax ki ngeen mooy Aliou Cissé am na confiance ci l'international sénégalais boobee vraiment un milieu gaucher rare de son calibre pour ainsi dire que voilà xal leen ko bu baax ñu convoqué ko et que ñu ñaanal ñëpp suñ koy ne kenn bañ a amee gaañu ci benn plateau fa ca TFM voilà le Serigne Saliou Dia fësale xibaar bi ginnaaw gi bañu France éliminé ci quart de finale bi mu ne nag voilà kii nga xam ne mooy Tidiane Diallo ginnaaw gi match ba jeexee dafa ñëw nuyu ko nag waaye nag da ko bàyyil benn bataaxal nekk kat man Sénégal dong la bëgg a jouer. Pour rappel moom am na possibilité jouer France comme ni mu ko defee ci équipe yu ndaw yi mooy équipe du Sud de même que Algérie ndax am nay origine algérienne waaye moom kat nee na Sénégal kat la bëgg a jogante kon kat fédération bi nañ def luñ mën yëpp ndax 17 ans dong la am bu ñu amee possibilité sélection ko ci U20 bi loolee voilà dina doon déclic mu wane boppam mu mën a intégrer li nga xam mooy équipe A des Lions de la Teranga.